5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm ci xibaaru Ousmane Sonko njiital Pastef jamono ji nag ma ngi ca guddi gu bët seetagul Ousmane Sonko ni ki tey ji ginnaaw bi nga xam ne rek dañ ko woolu ci coow li nga xam ne rek moo dox ci digganteem ak kii di Mame Mbaye Niang ginnaaw bi nga xam ne rek ma ngay wuy ji tey ji nag dal nay dund loo xam ne rek métti na lool ak ñi nga xam ne rek ñoom la àndaloon mu di avocat ya nga xam ne rek ñoom la àndaloon ni ki tey ji nag dal leen daal di gaase ka nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko nag jamono ji nag wér gi yaramam daal nay xaw a gàllu góose ba instant bi sax ma nga jàmbat la nga xam ne rek moo di biir ba ak wàllum noyyi gu tàkk ba tax rek ñu wóoroo la nga xam ne rek moo di ambulance ñu yóbbu fa nga xam ne rek moo di ca l'hôpital ka nga xam ne sax moo di avocat boobee nag di maître Clédor Ly jamono ji nag wér gi yaramam dafa xaw a gàllu góose jamono ji nag ka nga xam ne sax moo di Ousmane Sonko nag muy jàmbat la nga xam ne sax moo di biir ba ak wàllum noyyi gi tag ginnaaw ba nga xam ne sax dañoo wóoru la nga xam ne rek moo di ambulance waaye nag ambulance boobee nag dañu ko daal di bloqué ñi nga xam ne sax ñu takk dari ñoo ko daal di bloqué laataa muy egsi foofee nag daal na yàgg lool tax rek jamono ji nag ka nga xam ne sax moo di Ousmane Sonko nag di joxoon baaraam ka nga xam ne sax moo di Macky Sall di wax ne sax Macky Sall jamono ji nag da ko bëgg a rey waaye nag na xam ne rek lépp lu ko dal rek Macky Sall moo ko daal di tekk